Karim internautes yi dañ may signaler internaute bi nga xamante ne mi ngi tudd du nom de Tafa Sarr daf may signaler ne dafa am benn propos boo xam ne mësoon nga ko évoqué nga mu bëgg nga indil ko ci ay leeral nee na da nga mësoon wax ni soo jéggaloo Macky Sall rek ça veut dire que Imam Ndao terroriste la lan nga bëgg a wax foofu. non j'ai pas dit ça loolu su ma ko waxee aussi si ay contexte laa doon waxee il faut xam nga dafa am lu am solo. amoon nañ fa président boo xamante ne ci Mali manifestant yi dañ ko dem fekk ji ci bureau ñuus ko ba muy xool benn place ñu bàyyi ko mu dem wàcc na bu keneen ñëwaat ak ñu defaat noonu bu yàggee kuy ñëw di nga xam ne lii daloon na fi Yaya Sanogo lii dal na patriotes yi maa leen di ziare di leen jox seen yéeguwaay di leen wax ngeen di like vidéo yi gars yi di leen like vidéo yi voilà léegi comme like ngeen ba pare gars yi léegi dama leen di laaj xuur xar mi maanaam man ak moom xam naa ne fi jëm ndox am fa quoi parce que yéen wax naa leen ko fii nee naa leen waa ji chaque semaine daf daan jaar VAR ziare ma doog a dem léegi chaque jour day jaar VAR léegi nag man waa ji damaa yaakaar ne daa am lu mu jël léegi nag yéen laay laaj ci commentaire yi ngeen wax man ndax waa ji ma teg ko soog taf ko ci miir bi saa yu fenee ma génnee ay fenam saa yu waxee lu dul dëgg ma taf ko fii taf maanaam tuccal ko wala waa ji ma bërngël ko bàyyi ko daal muy fen parce que nag wax dëgg yàlla man waa ji damaa yaakaar ne àndatul ak sagom yéen nii naka la ko ni ma ne man wax dëgg yàlla nag man nag yow li nga wax fii mu leer nañ ñi nga taxaw fi mën naa ko vaaraam mën naa vaar indiwaat wax ji fii mais bii yoon dama leen di laaj ndax waajoog nit koo xam ne saa yu ma yeewoo vaar ko saa yu ma yeewoo moom laay sëlmoo léegi nag dinañ yéen daal yéen may wax ci commentaire yi maanaam ma taf ko ci miir bi saa yu waxee lu dul dëgg ma vaar ko wala ma bërngal ko maa leen xaar ci commentaire yi léegi nag dinaa xool commentaire yi dinaa xool majorité bi fan lañu féete ma def liñ bëgg bu fekkee dañoo bëgg ma continuer waa ji saa yu waxee lu dul dëgg ma génnee ay vaaram teg wala daal ma bërngën ko rek bàyyi ko muy wax lu ko neex yéenay xool parce que man waa ji man mu ngi may bëgg a jaaxal quoi en tout cas daal loolu laa si yéen laay xaar ngeen décider parce que man mënuma chaque jour daal man daal yéen a ngi noonu daal yéenay décider daal xaaral ma bàyyi ko fii jàll ci leneen xaaral ñu jàll ci leneen quoi. salaamaaleykum mbokkum Sénégal dama bëgg di waxtaan ak yéen pour di indi leeral ci jamono ji ñu nekk parce que jamono ji ñu nekk boo dul leeral du sotti il faut ngay wax di leeral pour teggi tuuma nag du ragal setal sa der la ci lu mu bëgg jublu mooy coowum ceeb bi nga xam ni dañ ko delloo si wat leeral si ay quelques pàcc rek du bëri ñaar bu ci jiitu fan ñi ñu nekk démb ak tey bërki démb maa ngi dégg ñuy wax ni daaju ministère du développement communautaire mu nga xam ne fa la nekkoon dafa jël utiliser 399 millions de francs CFA te tegu ko fenn c'est vrai que ci biir rapport bi le vérificateur am na lu mu wax na ni utiliser nañu 399 mille francs millions yoo xam ni dafa jógee ci fonds de calamité te waruñu ko utiliser mais bu ngeen gisee seen insister wu ci bu baax parce que jël xaalis boo xam ni maanaam justifier nga utilisation bi kooku administration waxuñu ci dara mais lu ñuy fàttali mooy situation ak contexte bi nga xam ni ci lañ nekkoon période boobule bu nekkoon contexte spécial te amoon décret boo xam ni dafa dindi woon maanaam toutes les procédures de marché public mu nekk contexte spécial di fàttali am na dëkk boo xam ni pour ne pas le nommer France dem na Chine jënd fa ay produits ca tarmac ba ci aéroport ba la américains yi ñëw jënd produit yooyu ak cash donc bu am na jamono bu situation amee procédure amatul donc loolu mooy indi mooy waral nit ñi def yenn dépense 399 millions yooyu ñuy wax
effectivement ci fond de calamité la nekkoon. man au départ boo seetloo ci rapport bi maanaam vérificateur bi wax na ko nee na DAGE bi nee na ko xaalis ba man sam bopp waxoon naa ne buñ ko laal tant que maanaam kayit yu nga xam ni mooy leeral utilisation bi génn buñ ko laal. moo wax lu leer fii Mansour Faye ba muy ñetti yoon munoo raw fii ci Sénégal parce que Mansour Faye sénégalais dama bëgg ñu xam li ëpp ci problème yi ñuy jokkonteel Mansour Faye mooy responsable. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sergent tey la ñëpp ndeyam. dootu ñaar. mu des Mansour Faye yow it sonal nga ñu de Mansour Faye woonaal ñetti yoon Mansour Faye yow Mansour Faye kañ ngay may sénégalais jàmm yow Mansour boo demul aéroport yaa ngi génn di def ay live ma ne wax dëgg yàlla temps bu fekkee da ngaa nekk youtubeur nga wax ma ko ñu xam ne temps youtubeur nga chaque jour da ngay def vidéo ñu comprendre la ñu xam ne léegi Mansour Faye youtubeur la day def ay vidéo léegi ñu mën laa comprendre parce que Mansour Faye bu ñu waxee da nga xëcc sa micro taxaw di wax da ngay dem aéroport taxaw fa di wax taxaw ci mbedd yi di wax fu nekk nga taxaw fa wax xam nga nag lii ci signe ku tiit la bokk yow fi mu toll nii yow xam nga ne kuy xëy nga maa ngay gontu waaye ku yor yóbbante bu jëm Rëbës bu la ko joxee boo moytuwul boo amul saa dëgg di nga ko yóbbul de waaw parce que nag yow sa génn yu bari yi maanaam fi mu toll nii ci tiitaange la bokk te yow ñi ngi ko siqaloon dañoo daw bala fi sa mag xawma sa rakk Marème Faye Sall yoxosu na daw Maroc sa goro daw na dem Maroc yow nag yaa fi ndees ne cundum xawma nag da yow yaa nekkoon nagu sarax bi xawma num demee man looy xullee ba gars yi bala fi laa xamul yow looy xullee ba Marème ak kii ndaw si kii Ibou Ndafa dem bàyyi la fi nga des fi di wër rek foo jaar ngay wut foo aw rek ndeysaan boo demee aéroport ñun la du fii nga bëgg a jaar ci frontière Mali yeeg Guinée yi ñu ne la du fii nga dëppaat ñibbi Mansour nag noppalikul yow boo amee looy leeral téyel say document yor nga say preuve téye ko yor nga am nga loo war a leeral téye ko bu la yoon woowee nga ñëw leeral foofu waaye ñun du ñun nga war a toog fii xëcc sa micro naan dag ñuy leeral loo ñuy leeral mais ñun li ñu war a xam-xam lañ ko daanaka. bu la procureur ne kaay wala haute cour de justice buñ la woowee bu dee da ngaa yor ay kayit yu leer nga dem yóbbu xam nga yow li nga jot a teg ci taabal ji nii rek lii rek dafa leerul dara nag wax dëgg yàlla parce que yow maanaam yow dañ la jox dépasse boo xam ne dépasse yu ginaar ne la toggal ñu ceebu ginaar nga dem jënd sa ceebu keccax ñëw teg ko ñu wax la nga ne maanaam contexte bi moo waraloon mënuñu woon togg ginaar léegi mënoo woon togg ginaar nga dem togg ceebu keccax d'accord parce que nee nga contexte bi ginaar amul woon léegi ginaar amul woon keccax moo amoon parce que dañoo tëjoon frontière bi waa léegi boo jëndee keccax nga toggal ñu ceebu keccax li desoon ci xaalis bi anoon doona ma njëgu ginaar ak njëgu ceebu keccax ñoo tolloo de tolloo wuñ prix bi nga demee jënd keccax ñëw toggal ñu ceebu keccax li des ci xaalis bi moom lañ lay laaj ñun loolu lañ soxla mais yow fi mu toll nii waxul dof nga ñuy wax maanaam li nga wax ci ni mu ko jàngatee daal mooy xaalis bi ceebu ginaar ngeen ma joxoon voilà mais boobu dañoo tëjoon frontière yi ndax feebar bi dafa amoon léegi nag ceebu keccax moo fi sësoon ma toggal leen ko waaye mais ceebu keccax par exemple bu ñu ne laa ceebu ginaar 10 000 moo koy togg mais ceebu keccax tamit doone ma 10 000 moo koy togg yow tamit sëñ bi dellooñ suñu weccit Mansour Faye di nga ñu jox suñu xaalis baax na ñu waxee nga xëcc sa micro di live rek temps yi sonal nga ñu trop boo demul aéroport yaa ngi génn di defi live Mansour noppalugul tooga rek xaar tooga rek du laa ndeysaan xam naa ne nag jéem nga lu nekk waaye sa gars yi dañ laa tayle ndaxte nag ñoom ba ñuy dem na la waroon dugal ci seen avion boobu yóbbaale la mais comme nag yow nooy nga bopp ba gars ñi ne la fi ñukku Ousseynou ak Assane ñoo nekk ci palais bi te ñii moom xam naa ne fa ngay jaar ba génn réew mii fa ngay jaar ba rëcc man de man naa am nga rëcc de waaye daal dina ma jaaxal daal boo rëccee daal man boo rëccee ba génn réew mii yow Mansour Faye ma xam ne am nga sëriñ de
waaw xam naa ne nag yaa ngi fexe loo mën a def pour dem tukki waaye da ngay xaar daal faaw nga xaar parce que suñuy xaalisu Covid lekkuwul jàpp ñu tëj ñu ci kër yi yëkkati seen feebar indi fi boo leen jógee naan 50 cas 100 cas ngeen di xëy naan 5000 cas 3000 cas yéegal cas yi di yéegal cas yi ba nit ñi tiit ndeketi yoo France ca booba temps yéen a ngi jël alal ji nga xam ne moom la waa réew mi doon dajale di leen ko jox di ko séddoo seen biir di jox seeni mbootaay seeni association seeni bàjjanu gox ñun ñi nga xam ne nag ñun ñooy baadoolo yi moom ñun gisuñu dara ngeen dem lijjanti seen ay quelques tonnes ceeb yow man xawma fu ma aw man lekkuma ci suñu waa kër lekkuñu si te man ci 1000 milliards laa bokk lu tax loolu kër yi am ceeb bariwul foo leen jëlal ceeb bi def ko ngeen ci xaw naa da ngeen ko jël def ko ci ay magasin di ko jaayaat man yéen daal man jaaxal ngeen ma wax dëgg yàlla man waa après jaaxal ngeen ma avec tout ça ngeen bëgg a taxaw wër ñu di ñu wax rek boo leen conférence de presse yéen a ngi live boo leen liveul yéen a ngi jabalise ci plateau télévision yi ay waay noppaliku leen ñu mën a noppaliku te ngeen toog xaar haute cour de justice bi wala ngeen xaar procureur te ñoom tamit war nañoo gaaw ci say mbir de yow moom wax dëgg yàlla yow tamit yow fatt nga nit ñi fan yi yow say mbir war nañ cee gaaw te gars yi Antoine Diome maa ngi leen di laaj ndax mu ngi ci réew mi ndax wax dëgg yàlla Antoine Diome man dama ko soxla Antoine Diome bëgg naa koo gis bëgg naa koo teg bët dama ko namu Antoine Diome mii moom it sëriñam bi baax na de moom kat dama xam ne moom gars yi daanaka léegi li ñuy tudd turam ci plateau yi wala ci réseaux sociaux yi bareetul de te Antoine Diome nag lu leen fàtte ne lu fi xewoon génn ci de lu fi xew ci Sénégal loxo ma nga ca biir man nag dama xamul fu mu nekk fi mu toll nii fu ko yàlla ji di tiim laa xamul waaye Antoine sama xel ñaaw na ci moom Antoine est-ce que dawul gars yi dañoo ñàkk jom nag jom moom dañ ci amul dara daal man dana wax dëgg yàlla ni ngeen ñàkkee jom nii yéen ngeen nekkoon ci réew ñu dénk leen jox leen ay poste ñii ñu def leen ay ministre ñii ñu def leen ay député ñii ay maire ngeen xëy seen nguur jeex ngeen di daw di rëcc ak di jaar ci ay ruq di daw ak te ñi ngeen ko seqaloon pourtant teg ngeen leen lu ne te taxul ñu daw fii lañ toogoon jàmmaloo ak yéen bañ na ko ba Ousmane Sonko bëggoon ngeen a tax teg seeni caaxaan pour génnee ko réew mu bañ ne leen fi laay toog yéen nag ngeen ne cëppit di daw rek jël daw rek seen bàyyi ndafa moo njëkk a daw moom jour bi ñu installé Diomaye ca guddi ga la daw ànd ak njabootam dem yoonam mais nag mënoon ngeen yóbbu Mansour de Mansour mi da ngeen ko tayle ndax ci yéen la bokk yow Macky yow kii sa goro la Marème kii sa mag la su ma juumul sa mag la ngeen dem ba ko fi nii muy tambaambaalu ndeysaan amu fi mbokk amu fi xarit di nga xaar nag xaaral sa mbokk yi dem nañ bala fi toogal xaar rek yaakaar naa ne moom faaw nga toog de di nga toog moom. mooy ceeb diwlin suukar muy dundu Sénégal donc loolu dafa nekk lu am solo pour les Sénégalais donc moo tax ma président ni nit ñi nañ leen jox maanaam dund du ñuy dundee ci loolu nag dañ ci yokk ci suukar parce que boo amee sa ceeb mën nga sombi boo amee sa pat mën nga sombi suukar ka. Sur 109 tests réalisés, 132 sont revenus positifs. benn bi nag cas importé la jóge fële si frontière u Ziguinchor ñeent yi nekk ay cas communautaire ñaari cas communautaire yi ñu ngi ko gisee HLM Grand Yoff benn cas communautaire bi Guédiawaye beneen bi si des Mbao. donc vague yi ñëw 73 996 tests positifs. Deuxième et la troisième vague ne mi ngi law mais on est vaincu. Yaram Mbacké fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabu fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la comme mën la biiroon baaroon sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la
mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kattan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kattan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kattan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kattan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mun nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax